Seigne Saliou, le 22 septembre 1915, la Guinée demeure. Fukki fan ak ñent la ci wéru Zul Qa'dati ci ashurul hurum la bok ba tay wér yi Yalla warmal ci fukki fan ak ñent ya moy guddigi gëna lèr clair de lune guddigi muy gëna lèr la Seigne Saliou gëna jamono et puis guddé aljuma la guddigi bis bi gën ci bis bi mom ñewum rek dafa am lu tektal ci ashurul hurum la feñ 14e nuit la feñ